dal leen ak jàmm yéenikaay yu bëri nag la ñu xëyandoo mooy bëccëgu tey ji nag yebokk juróom-ñetti fan ci weeru mars ñuy màggal nag soxna yi enquête yéenikaay ci la xëy trait de femme la ko duppee moomee nag am na si ñen ñoo xamante ne xëy na leen dalal ci xëtam bu njëkk honneur aux articles de l'économie nocturne Ndeye Mati Ndiol nag ab charbonnière maanaam koo xamante ni dafay jaay këriñ moom këriñ googee nag daanaka ci la ko ñëpp ràññee mu say def waar wu am solo Fatou Touré moom ci wàllum ferraille lay yëngatu femme boobee nga xamante ni daanaka fa góor ñi war a yëngatoo moom fa la nekk di ko dànkasanteeg moom di ñàkk jëriñu docteur Anta Ngom Ndiaye nee na ab as la ci l'économie appliquée accès à la contraception faites des enfants et taisez-vous noonu la ko yéenekaay bi xëyee fësalee enquête yéenekaay di xëy di delloo njukkal rek soxna yi ci quotidien di ko fellu te naan journée internationale du 8 mars les femmes encore à l'honneur tey ji soxna yi la ñu delloo njukkal ndax ñoom naka seeni jaloore daanaka jéggi na dayoo def nañ lu ne ci réew mi waaye itam indi nañ fi ku ne noppay gu ñu Walfadjri yéenekaay xëy daka ni célébration 8 mars boobee naka femme yi sans phare naka yéenekaay bi ne Fatou Bintou Dia nee na ab sociologue la sénégalaise nag nee na duñu tàggoo de dañuy soppar ñi rek ay góor Amsatou Sow Sidibé moom mi la di universitaire naka nee na naka pour la promotion des femmes ci wàllum politique bi nee na ñoom daal àggaguñu sore nañu lool ak boobu le compte waaye naka ci bëccëg boobee di juróom-ñetti fan ci weeru mars nga xamante ni si dañu koo jagleel soxna yi ñoom ñëpp naka daal dinañoo yëkkati seen i càkkuteef rek daal di koy becc ci kanamu askan wi ngir rek ñu xool nees war a def rek ba nekkinu soxna yi mun a ñoŋ ci biir réew waaye itam ci bitim réew l'observateur nee na bëccëg boobee jagleel soxna yi naka ci weeru mars naka ñoom naka fintoon yi fa ñu teg seen bët rek mooy gën a dem ca kaw ngir rek mënal seenu bopp révolution évolution waaye itam statut bi nga xamante ni si amees nañ ko ci biir société bi une marche historique boo xamante ni si professeur Lamane Mbaye ak ancien ministre Aliou Sow jot nañ ko tracé ci biir yéenekaay bi di l'observateur ab xët wu yaatoo yaatoo la ñu ubbil soxna yooyee ngeen mun ko faa jàngee vox populi ak soxna yi nga xamante ni si ñoom amuñu voix ci chapitre bi waaye naka teewul naka am nañu ab gët ci bëccëg boobee nga xamante ni moom lañ leen jagleel maire Ndeye Diouf koo xamante ni jàngul la waaye itam di jaayu gerte madame Dieng femme woof waaye Ndeye Badiane nekk ab jeune femme boo xamante ni si teg na ay bëtam ci bëccëg boobee nga xamante ni si moom la ñu jagleel soxna yi ci bëccëg boobee naka yéenekaay bi di Les Échos naka la mu def focus rek moo di fukki at yoo xamante ni gannaaw ba ñu tegee ab loi jëm ci parité naka boobu ak léegi yéenekaay bi ne naka boobu la application naka daanaka dafa demee boor lañu leen doon xaaree naka daanaka gisaguñu ko Gabriel Kane moom la muy ñaaw rek mooy viol jëm ci loi yi nga xamante ni si moom la ñu daal dee teg ci biir yéenekaay bi moo ngi ko fay xultu 8 mars boobee naka moom yéenekaay bi naka di bés bi le jour la mu ko duppee mooy talaatay ndeer plaidoyer bi nga xamante ni Fatou Sow Sarr ak Amadou Bakhaw Diaw naka daal dinañ koy def ci biir yéenekaay bi ak yenn ci soxna yaay yëngatu foofee ca Mbëbës naka yéenekaay bi xëy naa indi seen nataal naka fësal ko naa naka foofee ca Mbëbës naka ay soxna yu jàmbaare yuy liggéey ñàkk jëriñoo ñoo fa nekk 8 mars boobee naka libération yéenekaay naka la ma ca xëy fësal rek moo di mbirum Ousmane Sonko gannaaw juróom-ñetti at ci weeru mars ci atum 2021 juróom-ñetti at ci weeru mars ci atum 2022 at sënkam gannaaw ba leader bu Ousmane Sonko boobee naka ñu dal di koy teg contrôle judiciaire booba ak léegi bés ak bés dara soppeegul ko ci ndax la mu bëggoon rek moo di ñëkkati contrôle judiciaire boobee waaye naka parquet bi lànk na ba tëddi suuf ndax la mu xam ne rek moo di juge bi mooy rek kàddu gu mujj gi naka ci njëg yu seer bi naka tribune yéenekaay xëy na ko fësal neen ña ko yor rek moo di commerçant yi nekk ci marché yi ndax ba président de la république wàññee njëg yi ba léegi nag ba saa si tembe ñoom commerçant yooyu te nañ fecc nag bañ a wàññi njëg yi lii nag lu muy nuru nag kan wi sonn nañu ci njëg yu seer yi ndax yéen ci commerçant la ñu xamle rek moo di président de la république ak i gaayam xamuñu li nga xamante ni si mooy réalité marché bi marché Sandaga le quotidien yéenekaay nee na ni ki démb te Sandaga boobee naka salle des ventes ab doom la mujjee soppeeku ab safara moo fa jar dal dee lakk nag lépp la nga xamante ni moo fa nekkoon la ñu amoon ci ay jafe-jafe moo di rek ñu yegg ca mbir moomee waaye nag jafe-jafe ca amoon nag ci sapeur pompier moo di ndox ma ñu doon wis nag yegg ca bërëb ba fa mu doon gën a tàngee ndax bërëb ba na mu bindoo loolee tax nag daanaka mbir ma te yéexoon a fay teral quotidien ca la xëy naka ci boobu lee lakk-lakk la mu ca xamle rek moo di incendie boobee am ca plateau da ca Dakar salle des ventes nag ab doom la mujjee soppeeku daanaka lépp dal dee lakk ci yàlla taxaw leen tàggat yaram ak suñu lamb yéenekaay 27 ans de carrière 2 fois roi des arènes qu'est-ce qui fait encore courir Bombardier ana len rek lay tax nag Bombardier di daw wala boog dafa bëgg ñetteel bi yoon mu doon roi des arènes ci lamb ji lu mu ci doon lu ne Eumeu Sène la war a dajeek te daanoon na ko yéena ko déggandu jaa ngeen jëf ba ëllëg